xarit dalay xaralas la ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam di ab jaar. salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki téléspectateurs yi wala mbokki auditeurs yi nga xam ne si yéenay safoo seen rajo Baol Média FM 88.5 comme ni ma leen koy waxee saa su nekk tey di altine ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril ñu ñëw fii ci jumaay Touba ji ci màggal gi ñu jub muy màggal Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàmbaari l'islam jooju noonu ñu ànd ci suñu benn papa yéen bu jëwriñ mu xamal ñu lenn rek ci jàmbaari l'islam jooju noonu Cheikh Abdou Lahad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñun daal la ñu xam si sëñ Abdou Lahad Mbacké mooy ku ñàkk caaxaan ku dëgg la woon ku bëgg sëñ Touba nekk caaxaan loo xam ne moom lu mu bëgg sëñ Touba rek la gëmul kenn ku dul sëñ Touba. bisam bi nag moom bisam moom ñun ay taalibe lañ bis bi ñun amuñu benn budul bis bi lañ am ndax sëñ Abdou Lahad man xut laa si fekk naa si ay kéem nag ay jaar-jaaram ñëw nag man daan na seet si sama papa boobu xale bu ndaw laa waaye lu ma xam si moom daal wax dëgg yàlla moom ñàkk caaxaan ak dëggu ak bëgg sëriñ Touba ak lépp daal lu taalibe yi bëgg daal moom bëgg na ko ndax loolu laa xam si moom ak jàng alxuraan ak digal lu baax ak tere loo xam ne daal lu sëñ Touba bëggul si Touba gi moom daal loo xam naa ko si moom. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf papa jërëjëf waay ay jërëjëf mbokk yéen ñi ñuy déglu ñëwati nañ fi am nañ beneen jëwriñ boo xam ne si ni war naa wax ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom waaw moo tax nii rek lañ koy defee di ko topp saa su nekk képp koo xam ne si ni daal am na ci ay quelques kàddu am na ci loo xam ne si ni mën nañu koo jàppale ñi nga xam si ni ay taalibe la yoon mi moo ñu ñor aussi Cheikh Abdou Lahad gëstu ko parce que ku ne xam ne liggéeyam ak jàmbaarteem ak mu meloon waaw moo tax ñuy wër di sàkku xam-xam di dolleeku di wut ñuy dolli waaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ayca bismillah am nañ beneen jëwriñ boo xam ne si ni aussi moo ñuy xamal ci Cheikh Abdou Lahad tuuti ci xam-xamam waaw donte moom jàmbaar la joo xam si ni kenn mënut wax lépp waaw ndax li mu def yaatu na lool bari na aussi wante it képp lu ci waay xam rek dana baax ci ñun ñi nga xam ne si ni ay ndaw lañ te dañuy gëstu ko seet waaw ñu yokk ci moom dollee ko ci xam-xam kon jëwriñ bismillah. waaw Cheikh Abdou Lahad moom boo waxee ñu barkeel ay kàddu moom doonte xaw na wax sax ci waxtu boobu waaye nañ leen ci jiw dëgg waaw jëmm la woon joo xam ne royukaay la ci képp koo xam ne ak lim doon koo xam ne daa jeexal daal Sëriñ Touba jëm ko jox seen taalibe yi ñu ron ko lool kon jëmm jooju boo waxee ñu wax ci moom ah xëy na dana jafe waaye dana ñu gën a marqué ci ay delloo bi ñu doon delloo ñu ci yàlla ak yéenante jàmm dama sa wax ci kàddu boobu ne yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am waaye képp ku yéene ñëpp jàmm suñu borom daal ko jàmm kon loolu dafay wane na rek ak jullit daa war a yéene mbokk jullitam jàmm bu doon jëmm joo xam ne ku jàmbaar la woon ci sëriñ bi te lépp am jox ko sëriñ bi doon royukaay doon koo xam ne mos sa jël yitteem di ko def ci lenn lu sëriñ bi di dégle ak jaamu yàlla saxoon ci ak liggéey si bu baax wax dëgg yàlla muy jëmm joo xam ne daal dañuy ñaan sëriñ bi fayal ñu ko yàlla doon ay jaaram place koy barke xam naa dañ ñoo bett moo tax waaye nag loolu bett moom danañ ci barkeel ndax ay moom bëri nañ ay exemple yu jële ci moom yàlla xam ne damay toog ay mbokki taalibe bi di waxtaan waaye léeg-léeg ma waxtaan ba fàttali ko wax sëñ Abdou Lahad di ko waxtaanee ak ñoom ndax moom ay waxam lépp njëriñ la ay jëfam lépp njëriñ waaw loolu daal moom lañ ci xam te ñoo ngi koy ñaanal yàlla fayal ñu ko Sëriñ Tuubaa fayal ñu ko barke Seex Xaadim di ñaan Seex Muhammadu Muntaxa bi yàgg lool te waaw ñoo ngi jégalu bu baax a baax. jërëjëf sëñ bi wante aussi am naa beneen question ndax boo fekkee di nga ci mën a tontu rek Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan ndax ku ne Cheikh Abdou Lahad daal ne alxuraan waaw Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan lépp loo ci xam nga jàpp li waaw Cheikh Abdou Lahad bi alxuraan moom dañu koo tënkaloon ndax ne bañ na ko ba nee na alxuraan mooy fa dëgg ak njëkk dëgg loolu mooy alxuraan
kon kooku nag alxuraan moom suñu borom da ko cee defal loo xam ne jafe na loolu gis ko ci yàlla waaw moom daal dafa doon na suñu Tuubaa ci boobu waaw ndax alxuraan da koo tënk rek ci baat boobu waaw loolu mooy alxuraan te jub googu noonu ci la nekkoon jëloon tàgg-tàgg seen blaat moom alxuraan royukaay la ci daal loolu moom yaakaar naa matal na lépp waaw baat boobu tënk na lépp daal waaw dëgg la kon jërëjëf moom bañ laa téye ma bañ a téye sa temps jërëjëf mbokk yi Mouhamed Diop lañ taxawaloon noonu muy jëw fekk ko muy durus xasida Serigne Touba yi mi ngi yor xasida bi ñu wakkaana xal waaw moom it dégg nga ñu dénk ci Cheikh Abdou Lahad kon Cheikh Abdou Lahad jàmbaar la yaatu na lool ku ne mën na ca bay waaram balaat bu so lañ ñëw ñu ko daale ci dale borom fanweeri at ñëpp daal defar na leen te gisu leen oh defar na leen te gisu leen maa ngi fi wax ci rajo bi sama boobu nag dëkk bi meloon xam nañ ne lépp say baax dëkk ba ndax meloon ko mel léegi du mel ak ñëpp xam nañ loolu kon coppeeku am na ci am na ci sa coppeeku yi yëpp dafa jëm ci yàlla yonent bi suñ ko waxee ndax sa classe gi ak ñi nga mag ak ñi topp yow xamuñu toog xamuñu naan ay kuréel la ñuy def di jàng ci yàlla seen laaj moo ko jëmbal ci dëkk moom lu ma mën a waat Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan loolu moom ñëpp xam nañ ko ñu ngi yàlla dégg di ko seen Cheikh Mbow am dégg alxuraan dégg seen Moussa Sall moom alxuraan rek lay waxee daa mu gis Cheikh Abdou Lahad buy wax ñëpp di ko dégg Sénégal ñëpp alxuraan rek a tax voilà ndax ñëpp alxuraan rek a tax di jàmbaar gi Cheikh Abdou Lahad jërëjëf ayca jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko moom tamit suñu papa la suñu jëwriñ la man na suñu papa la suñu maam la aussi yàkkamti moo tax sax mu sànni ci kàddu yooyu waaye moom it bu fekkee jamono ji la ku dégg la waaw wax na ci iman noonu lañ koy def di continuer ak bismillah asalaamaaleykum ayca kon ñu ngi waat nii ak suñu benn yaay booy moom it mu war ñoo xamal lenn ci lim xam Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndax nee naa leen kooku jàmbaar la waaw jàmbaar la waaye jàmbaari lislaam la li mu def lépp yaatu na kon mënuñu wax lépp wante nag dañ koy tënk rek lépp lu ci waaye xam daal bu ñu ci dimbale ñu jël yaa booy bismillah liñ ci xam daal leen rek la avant ci nekk xale mu jëlee ko nag ba desel dara ngir sëñ Tuubaa ñi nga xam ne mooy waajal ko sax dara toogaay fay na bëggul dara ndax bëggul dara bu dem dana bàyyi am ay waaye bu dem bàyyi dara muy lu ñu wër nii bu fekkee ayam nag bu dindi ci Tuubaa gi lu bari loolu la dindi ci Tuubaa bari commencement ci eggal ko wax ay ci jamono lim doon tere foofu lañ ko doon indi xam nga lu ma ko wax daal waaye foofu lañ ko doon indi fi lu bari nag loo xam ne kenn musu ko gis da foofu doon ci bu baax si sama kanam moom Baye Laat waaw moom Baye Laat sama kanam wax dëgg ci yàlla lii daal mën naa ko séedee waaw séedee lii daal mën naa ko moom Cheikh Abdou Lahad ak dëkk waaw dëkkandoo yi li ma la wax rek li ma la wax moom fulla la nekkee waroo ak def ci kenn loo xam ne bu ko dégg xeeb ko waaye daal def loo xam ne dëgg yàlla. jërëjëf yaa booy jërëjëf maa ngi jégalu bu baax jërëjëf. bismillaahi barke Sëriñ Tuubaa. comme ni ma ko waxee léegi salaamaaleykum mbokk yéen ñi nga xam si ne yéenay safoo seen rajo Baol Média FM ñu ñëwaat fii ci penku jumaa ji ngir màggalu Cheikh Abdou Lahad bi nga xam si ni jublu nañ ko waaw ñu sàkku képp koo xam ne si nii rek dégg nañu nga xam ne si ni yitte yëpp mooy yokk xam-xam yitte yëpp mooy fàttali aussi jàmbaare l'islam yooyu nga xam ne si ni li mu def ci l'islam def ko ci yoonu murit waaw umpul kenn yaatu na lool xajul ci ay minutes wante dañu koy tënkal rek ànd nañu suñu benn papa di sàkku moo fàkkal ñu ci xam-xam ci barke yaa ngeen di. asalaamaaleykum barke Sëriñ Tuubaa fas yéene waxtaan ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad ci li nga xam ne nii fi la ci sunu xam-xam tàmbalee waaye ndax xam-xam bi amul fu mu yem waaye am na tàmbale ci sunu fàttaliku
Sëñ Abdou Lahad nag jëmm la joo xam ni neexut a waxtaane ndax lim def dafa yaatu dafa rëy man day wax dëgg yàlla ku Sëñ Abdou Lahad fu laa defi lépp ndax damaa judd fekk say waajur ci Sëñ Abdou Lahad kenn ku ci ne defal na loo xam ne mënoo koo fay jëmmi Tuubaa gii day def na fi loo xam ne kenn mënu koo fay bari na nag ñoo xam ne sax ñi ngi waxtaan Sëñ Abdou Lahad ci am na luñ tump lu baree waaye ñun ñi nga xam dañoo yaroo ci kër gii ci kër Saliou mu dëkkan fi ne fi yor na fi yor suñuy waajur xam nan bu baax luñ xam ci Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad nag diirub bam fi nekkee ba suñu jolli tey ji jógewu fi maanaam bi mu fatoo waaye Sëñ Abdou Lahad moom du fi jóg daa fatu loola nag moo tax waxtaan wi ma ciy waxtaan ndax Sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekkee amul jenn doom joo xam nii wutal na lu mu la fi bàyyil loolu ak taalibe akub yar rek la fi bàyyil muy ku mën a am nag taalibe ak doom yi yëpp la yemale amul kenn ko xam kiyal na leen ñi nga xam ne ñooy ñenn ñi mu seqal ka Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne def na ci yow loo xam ne nii mu leel asi mënu ko fay Tuubaa gii buñ toogee ba suñu joon tey ji nga toog fi ab cigarette xeeñu la gisoo koy mandi di daanu ci mbedd yi ngir yàlla gën def jëmi Sëñ Tuubaa Seex Abdou Lahad tax waaw barki Sëñ Tuubaa moo fi nekk Sëñ Tuubaa moo yokk jumaa ji moo defar daari kaamil moo fi jëlim tux jëlee fi naan dégg nga jëlee fi mu tëgg akum pecc loolu Sëñ Abdou Lahad ko fi jëlee loolu nag baaxu Sëñ Abdou Lahad wees na foofu nun de ci daara yi lañ nekkan li nga xam ne maa ngi la koy gën a leeral de keroog ba muy woote woo yokk jumaa ji wala leel asim booba am na ci gerte yoo xam ni ñaar fukki bëri kii am tool yoo xam moom lañ béy amul fanweeri bëri xoot waaye daa boolem nag yaag matériel baag lépp def ko ci yokk jumaa ji ngir Sëñ Tuubaa cëmul lenn Sëñ Abdou Lahad amul woon compte banque amul woon nag yu muy yefal amul woon fas yu muy yeew lépp am na koo def Sëñ Tuubaa boobu bi mu fi jógee amul lenn ku bokk ci moom de di waa këram boo doon ne ci moom dara ab canapé nga ci doon wala moket bu ñu lalal waaye amul leneen loo xam ni kenn mën nañ Sëñ Abdou Lahad bàyyi na ko fi ci loo xam ne looy doon la wala dara Sëñ Abdou Lahad daal jikko laa xam joo xam ne nii képp koo xam ne ku koy yaakaar nga jéem koo roy ci moom wala nga jéem koo doon ci moom waaye Sëñ Abdou Lahad moom jëfam kenn mënu koo doon kenn nit neexut a roy itam ndax koo xam ne soxla woon leen lu Sëñ Tuubaa ci suñ jamono ji ni mu demee xam ne lii dërëm yóbbu na ñu bari dërëm yóbbu na leen Sëñ Abdou Lahad mu gis loolu bu doon nit koo xam ne alal la ko tax a jóg kon bu fi jógee dina fi bàyyi lu rëy waaye moom jëf lay bàyyi ci jëf du jeex ndax foo joxoñ boo nee université ba Sëñ Abdou Lahad ngay joxoñ boo xoolee kër Sëñ Tuubaa yi Sëñ Abdou Lahad ngay joxoñ nga ni daari kaamil Sëñ Abdou Lahad ngay joxoñ boo ñëwee ci yokk jumaa ji Sëñ Abdou Lahad ngay joxoñ kon Sëñ Abdou Lahad jëmm la joo xam ne foo taxaw rek joxoñ ko waaw te bi muy toog ci xilaafa gi fi Tuubaa yeman ak maanaam bi muy jóge fi Tuubaa ne soree na lool Sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw Sëñ Fallu jóge fi booba Tuubaa boo jaaree yoonu tëlim jóge bii booba yoonu suuf la booba nga xam ne boo musaa dem ba ca kaw tund wa boo weesoo fi ñaari étage bi boo ko musaa toll foofu sa tànk yi di dugg ci suuf xam nga oto yi Tuubaa fa la ñuy jóge boobam néew bu ko musaa yor dañ ko daan yenu di ko awante ba di ko ci fii ci barab bi waaye oto sax du ko indi loolee Sëñ Abdou Lahad ko fi jëlee bi mu ñëwee lañ daal di fàkk tëli defar corniche bi mu natta dëkk bi dolli ko maye kër yi nit ñi dëkkee ko booba de Touba ci wet kii mu laal esim fu ñuy wax kër awa kobar fa la yem ak kër Sëñ mu téyeen may foofu la Touba yeman xoolal li yokk foofu nga ñëw fii Touba mi ngi yeman ci forage su Baay Laat bi leen li fi des ali moo fi nekk dëkku boppam la Gédé dëkku boppam la kër Sëñ ñaar jub dëkku boppam la kër ñan dëkku boppam la Sëñ Abdou Lahad bi ñëwee loolu lépp xatuloo ak Touba ba fenn fu ci ne xamee doo ko ak Touba ab quartier la kon Sëñ Abdou Lahad li mu def ci àdduna mëni su koo fay mëni su koo dajal man nag dama ciy barkeelu rek ndax maanaam ku ma laaj dara ci Sëñ Abdou Lahad daa ciy mënta ñàkk a dugal samay kàddu waaye Sëñ Abdou Lahad moom doonul koo xam ne kuñ mën a waxtaane la ba xaajal ko waaw loolu daal laa amoon lu ma ci doon jotli yàlla na ko teew ay màggal barki Sëriñ Tuuba. jërëjëf Papa taxal ma laajaat la beneen question mooy njabootam wala boog ñi nga xam ne si nii aussi moom moo leen jiite woon yilif leen Cheikh Abdou Lahad ak njabootam.
waaw maanaam seen laat moom ñi nga xam ne moom ak njabootum laa jaboote woon ñëpp daa bàyyil kenn ndax ndegam taalibe la jaboote saka ñi mbokkal kër Sëñ Tuuba ñooñu kenn ku ne joxoon la la cër boo xam ne nii dalaa jox sa wàccuwaay moom mat sëkk taalibe rek kenn ku ne joxoon taalibe bi ne seen laat joxoon la sa wàccuwaay ba mat ba mu ci dara ndax comme ngénte mu ngénteel la ku faatu mu yónnee julee la yónnee ñu saraxal la daggal la kër loolu da ko doon def ci taalibe bi dooy bopp nag da leen a bàyyi woon ak yàlla rek waaw moom da leen a bàyyi ak yàlla waaye taalibe bu wàccu liggéey mu taxaw la saraxal la boo amee ngénte mu ngénteel la ah loolu Sëñ Blaat loolu la fi nekkee woon ñi bokkal kër Sëñ Tuubaa noonu amul woon kenn koo xam ne am na ci xejj ak seen mboolem fépp foo xam ne kër Sëñ Tuubaa la ba ci ñi nga xam ne yeneen tarixa yi fenn wen Sëñ Blaat dugal na ci loxoom ba ko ne xam ne Sëñ Blaat dugg na fee foo dem fekk ko fa loolu moom Sëñ Blaat xam naa ko ci loo xam ne moom ci ay jëfam la moo tax jëfi Sëñ Blaat ci moom daa neexuta dajal moom da ngay ciy wax sa yéene rek ak fi nga ci la waaye Sëñ Blaat moom mënees koo dajal waaw jërëjëf wante tamit sëñ Abdou Lahad ku ko wax xam nañ ne jàmbaar la sëñ Abdou Lahad kenn ku nekk ku ko wax ku ko xamit xam ne lim liggéey ci yoon bi nit mënu koo tënk ci ay minutes comme ni ko suñu papa bi waxee moom sëñ Abdou Lahad moom jàmbaar la woon joo xamante si ni moom ku ko wax ci yoonu murit xam si ni liggéey na ci yoonu murit liggéey na ci jumaa ji noonu la liggéeyee aussi ci dëkk bi wante du ma tardé papa dama lay laaj sëñ Abdou Lahad ak ormay Touba ndax dafa mel ne lam doon def suñu xalifa bi mu dikkee daf koy yeesalaat kon Sëñ Abdou Lahad ak ormay dëkk bi waaw maanaam Sëñ Blaat ci boppam daa doon Sëñ Tuuba ci Sëñ Tuuba amul tànk ginnaaw yu kanam lam képp koo xam nekkal nga fi Sëñ Tuuba boo ñëwee liñ fi bàyyoon da nga koy yokk waaye doo ko wàññi ba seetlu ko ci mbirum jumaa ji waxuma la dëkk bi waaye xoolal ci jumaa ji Sëñ Blaat bi mu ñëwee fi mu jaar jumaa ji sëñ Mourou Moussa bi mu ñëwee ak jumaa ji sëñ Fallu bi mu ñëwee ak jumaa ji Sëñ Blaat bi mu ñëwee gis nga ko ak jumaa ji bañ jógee foofu sëñ Saliou gis nga ko ni mu ñëwee ak jumaa ji sëñ Sidi Mokhtar mook jumaa ji gis nga ko fi mu jaar kon sëñ Mountakha mi bi mu ñëwee xool nga ko daa di def wax loo xam ne woote ko ndeci kenn ko ne den kii moom kenn dootu ko def kon maanaam mooy sëñ Touba amul tànk ginnaaw yu kanam la mbirum sëñ Touba daa amul luy dellu ginnaaw ku fi nekkal sëñ Touba ci kanam rek ngay jëm ca kanam rek ngay jëm maanaam doo am lenn looy xam ne nii doo def sa bopp lu liggéeyal sëñ Touba loolu rek leen ñor muy waa ko sëñ Touba yi loolu dong nga leen ñor waaw liggéeyal sëñ Touba rek leen fi bàyyi moo leen ñor waaw jërëjëf kon Cheikh Abdou Lahad a ngi noonu waxoon naa leen ko comme ni ma leen ko waxee woon moom jàmbaar la moom Cheikh Abdou Lahad sax kuy wax ay jàmbaaram fi mu toll nii daanaka da ngay bëgg a tuddati ndax moom ku nekk xam na lim def ci jamono ji ku nekk xam na it lim liggéey ku nekk xam na ko ñu jub nag ak màggalam ñu màggalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké gi kon nag ñun ñëpp leen ko waajal ñun waa rajo Baol Média FM ñoo ñëwoon tey fii ci jumaa ji ñu nekk ci penku jumaa ji fekk ci suñu benn papa ñu lay woowee nag sëñ Ba waaw ñu ngi noonu Baye Talla waaye jëwriñ Baye Talla aussi Baye Talla Mbaye waaw moo ñu doon waxtaanal ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké gi ak ngeen ko yokkati na fi ay kàddu yu am solo waaw mu yaatu lool Cheikh Abdou Lahad Mbacké kon noonu lañ koy def dañuy waraat ba ci kanam tuuti rek ndax xam naa ne temps bi aussi li ñu dese bariwul and dañuy wër rek yokkaat xam-xam bi waaw fàttale aussi ñi nga xam ne si nii sama génération liñ ci fekk bariwul wala boog liñ ci xam bariwul ñuy gëstu xam-xam rek di yokku loolu la Baol Média indi woon tey jaa ngeen jëf ay co salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne si nii waat yéenay safoo seen rajo Baol Média FM 88.5 nee naa leen bàyyi laata ñu ñor ndax màggalam gi la ñu jub waaw ñëwati nañ tey fii ci penku jumaa ji daje na suñu benn baay suñu jëwriñ waaw ngir mu wax ñu mu dolli ñu xam-xam ci Baye Laat ndax Baye Laat yaatu na lool Cheikh Abdou Lahad moom ku ko wax xam ne jàmbaar la woon ci yoonu jàmbaar la woon ci lislaam waaye jàmbaar la woon ci yoonu murid wi waaw liggéeyam ak jëfam moom ñëpp yëg nañ ko yaatu na lool wante dañu koy tënkal rek ñu dolli ñu ci xam-xam Cheikh Abdou Lahad kon papa da wax ñu ci Baye Laat ak alxuraan wala Baye Laat ak war mooy dëkk bi wala Baye Laat rek ku ne Baye Laat it wax njub ga ak dëggu ga waaw kon lépp loñ ci barkeel ci Baye Laat rek ñu jël waaw ba ci fi mu nekk nii njub googu nga wax de mu nees dafay tàmbalee bismillah bariwul ñu ko xam waaye moo ko waraloon muy sol laafa Banjul googu laafa Banjul bi gis nga laafa Banjul gi waaw dafa am tere yoo xam ne dañoo jub nii xocc macha allah jam Banjul taxuloon muy jënd laafa bi di ko sol de tere yooyu weex yooyu defoon ci
ci laafa ci laafa bi waaw te mu jub xoj loolu waraloon mu sol waa kon daal jub ga ca tere ca laafa ndeysaan loolu lay doon dabu. jàngale loolu lay dabb macha allah doon na koo xam ne itam bëgg sëñ Tuubaa gi appuwul ba tax na li sëñ Tuubaa waxoon ci dëkk bu fu toogaatoon fukki at xalifa bu ñëwee dootoo def dara waaw da doon giir jamono bi muy def université bii ak daaray kaamil bii kenn foogu ko woon waaw waaye mat la bu fuuf say ni la jël rek di liggéey rek lu mu ca gis sëñ Tuubaa ko rek mu tàmbale ko bu ko mënta eggalee itam cey eggalee ci bare bare cey mat la bul fausé ni ci la sukkandiku woon waaw lu mu ca gis rek xam na lu sëñ Tuubaa pare ci dëkkam moom waaw mu dal ko mu daal ne ay co nañ ko song ko rek cey laa ilaha illallah cey jàmbaar ja wallaay jàmbaar ja jàmbaar ja wallahi jàmbaar ja Cheikh Abdou Lahad ak war mooy dëkk bi ak war mooy dëkk bi moo ko tàmbalee ndax boobu Touba mel na noo xam ne doy na waar lool comme dañ ko bëggoon a booleeg dëkk yi rek dëkk yi mel rek la duroole koog yeneen dëkk ya te bokkul xam nga bokkul dëkk la waaye ba mu ñëwee ba aaye yooyu mu fi aaye foog naa ne day tubaarkalla masha Allah kon wuute na Touba gi ak googa woon wuute na bu téeméeri yoon masha Allah wallahi waaw wuute na lool ndax jëfam daal ndax jëfam nii tàndarma yi meloon nu mu tuddati nii maay ëppoon tàndarma ci penc yi kon ni maay ñoo ëppoon fii fuuf yi yëpp ay maa la woon waaye jubal nit ñi moo taxoon mu buddi lu nii maay yi dagg lu yëpp garab yi kenn dootu fi yendu di defi caaxaan wala ngay waxi caaxaan loolu xam nga bokk na ci loolu dëgg la cey jàmbaar masha Allah kon Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan barkeelal ñu ci tuuti rek Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan ku yóbbu ne kaamil bu sotti la rek alxuraan bu taxaw di dox masha Allah ndax moom waxam yëpp ay alxuraan waayam waxam yëpp bu waxee dégg naa ñu ne Cheikh Abdou Lahad da daan jël baat bu xuddan ci alxuraan di ko dundee yow jëli nga affaire bi masha Allah kon daal Cheikh Abdou Lahad alxuraan la woon waaye noonu la mën a mel sëñ Abdou Lahad alxuraan lañ ko tudde ahadun allah ci loolu secret la de papa Cheikh Abdou Lahad ahadun allah laat bëgg anamu ahad loolu ahadun allah samad wallahi dëgg la de mooy première baat bi dëgg la de kooku sëñ Abdou Lahad masha Allah baax na jërëjëf waat daalaat man dafa mel ne dama cee jàngate ne yéene aussi néeg la tamit ndax yéene néeg la dafa feeñ ci jëfam moom ndax lam defoon alxuraan daa mel ne moom lañ ko fay ba mu tax yàlla dogal moom mu tudd seen diggante boobu dëgg la diggu alxuraan waaw kon alxuraan bi ma waxoon léegi ne mooy alxuraan buy dox mooy sëñ Abdou Lahad masha Allah waaw kon nag gis nga ko fi mu ko def dëgg la de mu ngi tudde alxuraan wér ko wallahi sanc kërug alxuraan tëdd ca digg ba masha Allah yéeneem lañ ko fay ndax waaye préparé woon pour tëdd fi de préparé wu ko woon pour tëdd fi déedéet moom daal dee wormal alxuraan rek ni ko Sëñ Tuubaa bëgg woon war mu ko def ko alxuraan ñu walbati ko fab ko fuuf ko faye ko boppam masha Allah cey loolu de mooy nag yéene néeg la nag kon daal lam yéene ci alxuraan la ko yàlla faye waaw góor waay masha Allah cey seen daal bàyyi laata ngi noonu bàyyi laata moom jaajëf masha Allah yaatu na lool kon dégg ngeen li ci suñu papa bu wax moom it dolli nañu lool loo xamante ni mosuñu koo xam ci Cheikh Abdou Lahad génneel nañu ci ay secret yoo xamante ni yéeme na lool kon bàyyi laata ngi noonu yaatu na lool ñu jëf ak màggalam tax ñu ciy def ay reportage kon Cheikh Abdou Lahad a ngi noonu ayca asalaamaaleykum mbokk yi ñu dëkkati nañ comme niñ ko defee woon si ñi jot a ji bi jàll ñëpp Cheikh Abdou Lahad la ñuy waxtaane Cheikh Abdou Lahad lañ bëgg a xam Cheikh Abdou Lahad lañ bëgg a dolleeku dente da ko ñu xam sax wante nag dina baax képp ku ci waay xam lépp lu ci waay dund wala nga xam ko ci moom rek nga baaxee ñu ko ñu taxawaat ak suñu benn Baay Faal waaye suñu benn
Serigne suñu benn jëwriñ aussi moo xamal ñu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall waaw mu baaxee ñu ci maam mu baaxee ñu ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké kon sëñ bi bismillah auzu billahi mina shaytani rajim allahumma salli ala sayyidina wa maulana muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman tabaraka wa taala amin ya rabbal alamin barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jaral la ko Cheikh Fall jaral la ko Cheikh Fall jaral la ko Cheikh Fall kenn du Alaaji Fall waaye kenn du Sëñ Abdou Lahad mbokku julli di mbokku taalibe yi man maam Cheikh ndongo lu xeebu doomi Baye Ndiandu Diouf surtout Cheikh Samba Diarra Mbaye maa ñëw di addu di jëme ci yéen gannaaw ba ma amee ndigal ci sama waaju baax ji fekk na nag si teenu sëñ Baara bii ku ñu wax góor gi Baye Ñang yor teen bi di sunu baay di sama xaritu baay daan fréquenté sama baay ci waxtaanu sëñ Tuubaa ci ngigis gi Baye Ndiandu Diouf mi nekkoon Lam Fall daan waxtaan moo Baye Ndongo bu Baye Rama Sarr doomam tey mooy addu nii ñu tàmbale ko nag ci jàmbaar ji nga xam ne mooy jàmbaari sëñ Tuubaa mooy jàmbaari sëñ Tuubaa bu ñu nee jàmbaari sëñ Tuubaa nag xel du dem fenn ku dul borom bis bi suba di sëñ Abdou Lahad ki nga xam ne sama baay wax na ne ci Lam Fall boo mënee turam sax yow mii tudd turam doo lakk kooku nag daa taxawoo sëñ Tuubaa fu ne féete ko fu ne sëñ Abdou Lahad bu ndemee ba Tuubaa gii ñëpp jub mooy gi àndu ñëpp jëfe ndigal di bàyyi tere moom moo jëloon kaalaam gi takk ci ndiggam li waxam nag daawut neex nuyoom ku ne xàmmee na ko su masaanu nuyoo kenn du jël sa ab nuyoom di ko jaawale sa nuyoo bàyyi asalaamaaleykum man Abdou Lahad liggéeyal borom baraag bi rek jëloon na sëñ Tuubaa def ko sëriñam waaye defu ko woon baayam sëñ Abdou Lahad jàmbaar yi sëñ Tuubaa newul loon ci kër gi di naan café ak toog di lekk ak i njabootam déedéet daa jël ay njabootam joxaat sëñ Tuubaa na sëñ Fallou defoon jaay njuréelam jëndee ko taalibe def sëñ Tuubaa sëriñam maam lonki mbaay gi bokk ci taalibe yi di liggéey di ko jox takk ndiggam sëñ Abdou Lahad noonu la defoon amaana defi nii ñoo bokkul waaye sëñ Abdou Lahad foo ko masaano xool rek der bi ma takk nii deram mu ngi ci biir mbub mi te am mbubbam nag ku ne xam na ko daa am mbubbu suñ sooy bu am mbubbu sëñ Abdou Lahad saa bàyyi foofu taxaw na fi wax fi ne boo gisee Hizbut Tarqiyyah am doole maanaam dañoo boole ñaari mbir mbub mi ni sol day sëñ Tuubaa der bi Cheikh Ibra moo tax Hizbut Tarqiyyah dafa am doole Hizbut Tarqiyyah daa am doole ndax daa sol mbub mi muy sëñ Tuubaa di sëñ Abdou Lahad der biñ ciy teg di maam Cheikh Fall kon loolu mooy xam-xam soriwul moo tax sëñ Tuubaa nee na man yoru may gone ñu ne ko lu tax yoree gone mu ne boo demee Touba sama dëkk ba maa yoraat saaba yi moo tax bu may tudd ci xasida yi da ngay dégg ma naan suma saabati him jibril suma bii Mikaayil la yàllaaw maanaam saaba ya doon xeex Badar sëñ Tuubaa lañ ko raafaar lañ ko joxaat kon sëñ Tuubaa fi wutu yonent bi bàyyi sëñ Abdou Lahad moo tax doom ji di jàmbaar di borom daaray kaamil saa baay waxoon na ci sëñ Abdou Lahad lu yéeme yéene néeg la borom ma cay fanaan dafa dal sëñ Abdou Lahad dal gu metti buy nag boo ko tojul kenn du mecc kon dañ koy toj gi may toj mooy yéene néeg la borom ma cay fanaan daal dal sëñ Abdou Lahad dafa yéene alxuraan jàmm yéene xaside yi jàmm mu war mu fanaan ca néeg fi ne boo duggee daaray kaamil moom rek nga fa tëdd kon la mu liggéey la mu jëf lañ koy fayaat nit li nga liggéey lañ lay fay moo tax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine daa bay maam Sey Ndiaye góor jëgg bàyyi Lalla Fall doomi ndey Sene bu Ndiaye lattu fu njóogu damel Samba Yaaye Fall ki nga xam ne mooy gaynde si biir sëñ Tuubaa gi ba àll bi lëndëmee moo ko góor ba mu leer ne sëñ Tuubaa ñëwal dëkk kooku nag dafa xam kuy sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad xam ko te maam Cheikh Fall jëloon na bàyyi sëñ Abdou Lahad bàyyi ndey bàyyi topp ko ne ko dànn kon nag dèjà ba mu naan bëri di bàyyi ndey ak bàyyi xamul woon li maam Cheikh bëggoon te maam Cheikh dem na jëli njëriñ ñoo joxaat ko ndeyam ak bàyyam Ahmadou Far Roqi di bàyyam ndey Sene bu Njaay di waajuram wu jigéen kon léeg-léeg doom dana gis njëriñ te ndey du ko gis bàyyi du ko gis waaye ba mu jëlee njëriñ moom maam Cheikh dafa ñëw joxaat ko sëñ Tuubaa joxaat ko ay ndeyam joxaat ko bàyyam ñëw na topp ndigalu maam Cheikh mu jox ko sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Abdou Lahad bàyyam yi noonu
kon Babul Mouridine daal Mame Seye Ndiaye baraba ma ngi nii moo tax màggal ku ñëw ci màggul Sëñ Abdou Lahad di nga siyaare Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Abdou Lahad fonkoon Sëñ Saliou lool fonkoon Sëñ Abdou Khadir lool fonkoon Sëñ Fallou lool di borom daaray kaamil Sëñ Tuubaa jël bi la tegu alxuraan ak xasida yi dénk Sëñ Abdou Lahad ndax Sëñ Abdou Lahad day alxuraan day xasida ndax saa baay nee na njool ma ca Makka mooy njool mi ci Mbàkke kon yónni woon Mouhamadul Mbacke yu yebalul kenn moo dëkkaat di Mamadul Mbacke sëriñu Cheikh Rafal di sunu sëriñ yaakaari jaam ñi tey ëllëg kooku mooy borom tufatu mutadarin kooku mooy borom jaalibatu maraaxib kooku mooy borom ikfirini kooku mooy borom sindiidi kooku mooy borom moayibu naafi fi madaayi saafi kookoy borom mu xaadimatu am daa Ahmadou kookoy bàyyi Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad mënoon naa ñëw rek ne man doom laa damay def nu ma neex toog ci kër gi ñu ko joxi xaalis ak i àddiya kon nag ñu ngi yemele suñu kàddu ba nga posé ñu waat beneen question wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu dellawaat la kàddu gi ba nga joxaat ñu beneen question. jërëjëf Mame Cheikh jërëjëf Baye Fall bi Mame Cheikh mu Baye Ñande waaw dégg nga ko dégg nga ca Lampo Fall moom dégg nga ko dégg nga moom it li mu indi xam-xam bu mat sëkk bu matale waaw Cheikh Abdou Lahad di jàmbaar dégg nga ko ni mu ko indee digganteem ak ay rakam ak ay magam kon Cheikh Abdou Lahad daal mi ngi noonu yaatu na lool wante danaa taxaw foofu tuuti tamit posé la benn question bu ma ne la Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan lañ nga may tontu sëñ Mame Cheikh. waaw bu ma ne la Sëñ Abdou Lahad ak alxuraan dama naan la mooy alxuraan ndax danga naan ba Sëñ Tuubaa di bind xasida yi danga naan moom moo taxoon mu di ko bind parce que xamoon na dana ko wotu te dara du taas Sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon jamono fekk Sëñ Abdou Lahad ne jamono Sëñ Abdou Lahad du sensé toogin waaw te Sëñ Tuubaa yi du ko xool di rus kon Sëñ Tuubaa day Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad day Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad boo gisee këram gi ni mu nee ci biir jumaa ji maam danga naan mu ngi ci biir jumaa ji gis nga ni mu langee jumaa ji moo fi ëppale kër boo duggee da ngay réer kees goo dugg boo duggaate da nga naan foo teg sab daal doo da ñàkk nga say daal ndax kër gi dafa rëy mënoon naa jël kër gi tey ji maanaam bu doon sama maam la dina ko def ay hôtel wala leneen waaye Sëñ Abdou Lahad da ko def ay kii la ko def ay place yi ay daara la ko def yëpp di kennal baayam Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ne kafaaniyal baax yi al mamata sarmada boo bi baax yaa nabi sur ahmada al baax yi mooy aji des kafaani fegal na ma lu mu la fegal mu ne mamatan dee sarmada ba faw boo bi baax yaa nabi sur ahmada des gi ma des jamono mbégteem rasulullah waaye Sëñ Abdou Lahad daa ñëwaat di Sëñ Touba fa baayam tegoon tànkam fa la ko teg dina xamal ne gaañu dund gi amul solo ci caaxaan nañ tëngu ci dëgg ndax Sëñ Tuubaa ko topp nekk nga ci dëgg ndax yàlla def maam de woykat wa dane bu toon li yàlla wax ci alxuraan ñu ne Sëñ Tuubaa sunu yónnent bi kon yónnent bi yàlla mooy léppam Sëñ Tuubaa ñëw moom na daan yónnent bi muy nekk léppam moo tax taggam nga ko daan tagg ci xalima ga Sëñ Tuubaa bu jëlee xalima gi bàyyi Sëñ Abdou Lahad Mbàkke borom ñàkk caaxaan bu jëlee xalima gi samp ci daa ji xalima bu mas a bind ak daaju mas a bind su sampe ci xalima gi di bind rek seytaane day jooy yenn loxo yi di daw Rasulullah di bég yàlla di bég xalima gi léeg-léeg dama lay tënkal tuuti mi ngi naan siyoor yi wa ayaami xaddan li sawahidun bi kaw ni abdallahi wa huwa sahiru bi gis mi takraaru wani loxo lil huda wa nuuru jaraaru loolu mbindum Sëñ Tuubaa la kenn du ko moo tax Sëñ Tuubaa nee na yoruma gone ba ne Moussa ga kàll ko mu ne muus mu ndaw muñ sol yàpp mag mooy kalankala loolu da koo kàll muus mu ndaw daal mun sol yàpp mag muus mu ndaw moo xam ne xiirootul xiiru muus mu ndaw lu xiiru bàyyi ba lay xiiru loolu nekkatul muus mu ndaw kon Sëñ Tuubaa yàlla dafa jël li nga xam te ni bii rawante kaay ba gars yi lañ doon tax ñu daan rawante muy kubba moom la jël jox Sëñ Tuubaa tarixa yëpp def nañ nag ñëpp def nañ ku ne tagg nga yonent bi waaye Sëñ Tuubaa daa ñëw moom tagg la gars yi fàtte tagg yonent bi boo ma ko laajee ma wax la ko muy dalli yonent bi moo tax mu ne li dalli nabi waaw mu ngoog kon waaw muy Sëñ Abdou Lahad léegi nag Sëñ Abdou Lahad loolu nga ma ne ndax mooy alxuraan ak nu mel xasida yi day alxuraan ndax buñ demee ba jël kër ga nga xam te ni fa lañ def alxuraan ak xasida jox la yow da ngay alxuraan te ku ñëw daari kaamil boo xoolee daari kaamil di nga xam ne Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad fonk na ko loolu waaye daal jël fonkel gi joxaat Sëñ Tuubaa waaw foofu ñu ngi tegaay yemale woo suñ kàddu man maam Cheikh mu bàyyi njànd tey li ci kiimaane mooy ku tudd alxuraan rek sa xel day dem mu ngoo ku tudd alxuraan rek sa xel dem ci Sëñ Abdou Lahad sa xel dina daj bibliothèque or bi te ba pare tamit lal yaa nga xam te ni moom la mbaaxaan lamboon ba ruuxale ko tubaab bi borom Ndar
sëñ Touba lal yooyu boo ñëwee sëñ Abdoulaye daari kaamil di nga ko gis sëñ Touba mos a tëdd ci lal wax na ne man sama bu yëngu sama xool sama njaboot sama noy sama lekk sama naan lépp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Touba nee na dama dem sax ba ñaan yonent bi ne ko sa tànk ndeyjoor yi saa yoo ko yëkkatee rek maa bëgg a lal sama lexu ndeyjoor bi nga teg ko yonent bi moo ko ne ko loolu moo ko gàntal waaye sëñ Touba demoon na ba naroon a def loolu ne ko nag maa ngi doon sa mbindaan moo tax boo xoolee ci jaalibatu maraqib da ngay xam ne sëñ Touba jël na lépp jox yonent bi moo tax yonent bi sëñ Touba da ko mat sëkk fii kon ñun man maam Cheikh daal mu bàyyi Njand Diouf Lam Fall maa ngi yemandiku foofu di la laajaat benn question. jërëjëf maam Cheikh léegi ba tey damay tëje fii ndax daanaka temps bi moom dootuma ko may waaw jeex na daanaka léegi dama lay laaj rek Cheikh Abdou Lahad ak warumay dëkk bi ndax fi mu toll nii jamono ji ku ne gis na Baye Fall yi macha allah ñoom taxaw nañ leen comme la Cheikh Abdou Lahad daan def mel na ni indiwaat nañ ko ci dëkk bi ñu ngi ciy jëm seen kamtulaay kàttan kon su ma nee Cheikh Abdou Lahad ak warumay dëkk bi lan nga tënkal ma ko ndax xam naa ne soreetul fi mu toll waaw dama la koy tënkal di wax ne sëñ Abdou Lahad fi nga ma laaj noonu yow neex na ma lool sëñ Abdou Lahad lam daan warmay dëkk bi lam ci daan xeex ak lam daan jaayante yàlla da ko feyaat boo ma laajee ci nan waaw Cheikh Ibra moo nekkoon sécurité sëñ Tuubaa bu njëkk sëñ Muntaxa jël doomam tuddee maam si Ibrahima Fall xër lool ci Cheikh Ibra léegi daal ne gaar ba mu ne Baye Fall yi toj leen Kambiya mu ne suul leen safal amaana ne woon fii di yor warmay dëkk waaye mënuñ koo lijjanti mu jël lijjanti kiiwu dëkk bi tegaat ci loxo Baye Fall yi ndax sëñ Abdou Lahad day Baye Fall bëgg lool maam Serigne Fall la sëñ Abdou Lahad bëggoon ci dëkk bi ba ko sëñ Muntaxa jëlee ba tegaat ko ci loxo Baye Fall yi dane cocc na ko sëñ Abdou Lahad bëggoon kon fee mu tëdd ne fa la gën a bëggee ci sëñ Muntaxa ndax sëñ Muntaxa dañuy ñaan mu yàgg fi loolu tëwér kon Baye Fall jàppal ne la sëñ Abdou Lahad bëggoon ñu ngi koy wéyale na sëñ Abdou Lahad lam jëloon décision di ko wéyale loolu nekkul saayir baatin la wasalaamaaleykum wa rahmatulah pour tënkal la. jërëjëf sëñ Mame Cheikh kon merci beaucoup jërë ngeen jëfati mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam si ni yéenay safoo seen rajo Baol Médias FM waaw Baye Niang Mame Cheikh Ibrahima waaw moo nekk ci waaw moom Mame Cheikh ak Baye Niang bi nga xam ne si ni ñoo nekk ci seen bi ni ñu leen fekk ñu génn fi xam-xam aussi génn fi loo xam ne si ni macha allah doy na waar lool jàmm mu doon nag jàmbaar yoo xam ne si ni li muy wax moom yaatu na lool nee naa leen moom daanaka rek da ngay bay sa waar waaye moom kenn mënu koo xamale ci ay minutes wante noonu lañ leen koy def yoktalal nañ leen ko incha allahu rabbi dinañ ci gën a dellusiwaat dinañ ci gën a yokkuwaat gëstu bi waaw bu ko defee ngeen yaat ñu jël temps bu bari ngeen waxtaan ci li ngeen bëgg a waxtaan lépp ci seex bi waaw incha allahu rabbi jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne si ni yéenay safoo Baol Médias FM 88.5 merci beaucoup jaa ngeen jëf merci beaucoup jërë ngeen jëf xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaar